Cheikh Mouhamadul Mountakha xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ni mu koy defee ci at mu nekk buñ jubee bis bu màgg bii am na kàddu yu muy jëmale ci mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak réew mi ak àdduna si yëpp noonu mu ko daan defee it mooy ni mu ko daan defee yàlla na ko yàgg a def lool ñu yàgg koo fekke lool ay ati at yàlla eggale yéenam bi yëpp ba lenn lu ci nekk mu amee ko nam ko bëggee barke Cheikh Khadim ak ci barab barke bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu jëm. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. mbokk yi yëpp. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. di leen seereel sunu cant. di leen seereel sunu cant. gannaaw bis bi moom bisub cant la. ndax gannaaw bisub cant la. borom dafa waxoon ne dafa bëgg ko santale. kon nag. day cant yu bari. day cant yu bari. day daje ci moom. ay cant yu bari day daje ci moom. bala nu koo santale. bala nu koo santale. dañ koy sant moom ba noppi. santal ko diggante ak boromam. sant ko diggante ak yonent bi. sant ko diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sant ko diggante ak boppam. sant ko diggante ak boppam. sant ko suñu diggante ak moom. sant ko suñu diggante ak moom. doora nag. jublu ci ndigal li. doora nag jublu ci ndigal li. muy santale ko. muy santale ko. santale ko boromam. kon nag alhamdulilah ni ko daan defee rek. kon nag alhamdulilah niñ ko daan defee rek. kenn ku ne la nga mën ci lu baax. kenn ku ne la nga mën ci lu baax. nga am ci pësteef. nga am ci pësteef. jëfandikoo ko. jëfandikoo ko. ngir santale ko. ngir santale ko. loolu rek mooy li ci am solo. daa jiitale alxuraan ji. naa jiital alxuraan ji. niñ ko daa jiitale. niñ daan jiitalee alxuraan ji. kenn ku ne na am pësteef bu ko mënee. kenn ku ne na am pësteef bu ko mënee. jàng ñetti kaamil. bu ko mënut te man benn it. bu ko mënut it te man benn it. ba tey baax na. bu ko mënut te man koo jàngalu it. ba tey baax na. la ca des lépp nag. te nag gën a góorgóorlu nag bu baax nag. ndax sëñ moom du ku ñuy roy. sëñ bi moom. du ku ñuy roy. ndax mu ne su ko roy. waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan. kon loolu du kuñ mën a roy. kenn du ko jéem sax. waaye nag nañ def suñu kem kattan. nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek. fexe mel niñ bëggoon mu mel ni. bu nu mënee suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. nu gën koo jublu. gën a jublu suñu borom.
lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ñu gën a dumóoyu adduna. nu gën a dumóoyu adduna. ndax noonu la ko bëggee. ndax noonu la ko bëggee. ba leen koo sant. ba leen koo sant. nekk da ngay nekkal ci lim bëgg. da nga koy nekkal ci lim bëgg. lim bëgg nag. lim bëgg nag. mooy jublu yàlla. mooy jublu yàlla rek. dumóoyu it àdduna. bu ko defee nag. bu ko defee. diggante bi. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ci def ndigal li. bàyyi tere yi. nu di ko def. suñu kattan. kon lu doxee. loolu kon bay ba mu jox sëñ Bass kàddu gi ndax daan waxee ak niñ ko daan defee rek. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin